بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد نبي الكريم نبي رحمة الذي هو سناديس رحمانية الفاتح لما أغلق وافتحه أخفى للأغذية إلهياته اللهم بحق إجينا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم mbokk yi seetaan seen télévision en ligne Kewel TV ñu ngi dellu si bi ñu paree sourate de la pureté l'Ikhlas ñëw tey nag si Jawharatu Kamal nag moom la yonent bi jox Seydina Cheikhu Suyuux yi sëtam la ko jox doo ko dégg fenn fu dul tarixa tijaan doo ko dégg fenn fu dul tarixa tijaan dañ ko def ay partie parce que dafa riche ñu tàmbali nag ci première partie bi allahumma salli wa sallim ala aynu rahmati rabbaniyati wal yaqutatil mutaaqiqatin professeur imam Babacar Ndiaye ñu ko tuddee Ndiaye salatul fatiha tey nag ñu laaj la si njalbeen naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee aynu rahmati bismillah billahi min samil alim min sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin nabil karim wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin wa sallim tasliman kasiran daayiman ila yawmi din mbokk jullit yi dellu sinuwaat nañu tey ci seen émission tey nag ñu bëgg a waxtaane Jawharatul Kamal nag ci arkaanu mbaa boog ci kayfi yi nga xam ne tarixa tijaan moom lañ ci liggéey ca la bokk Jawharatul Kamal boobu nag yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Seydina Cheikh Ahmad Tidiane dicté ko mu mel ni Jawharatul Kamal dafa ñëw pour firi salaatul fati ni ngeen ko xamee salaatul fati moom mu ngi jóge ci yàlla bu ñu doon wax hadisul qudsi day mel ni Jawharatul Kamal salaatul fati hadisul qudsi lay taxawee mbaa mu taxawee alquran ndax ci yàlla la jóge boo ko defee Jawharatul Kamal nag ci yonent bi la jóge mu dicté ko Seydina Cheikh yaqazatan la manama à l'état de veille muy ñëw nag di firi salaatul fati ndax comme ni ngeen ko xamee hadis mooy firi alquran bu ñu leen mënee méngale noonu Jawharatul Kamal boobu nag léeg-léeg sax nga dégg ñoo xam ne ñii daañ ko méngaleeg salaatul fati yemuñu salaatul fati moo ëpp lépp ndax moo jóge ci yonent moo jóge ci yàlla subhanahu wa taala Jawharatul Kamal jóge ci yonent bi bu ko defee xam naa émission bi duñ ko mën a def benn jataay danañ ko war a mën a def 3 à 4 jataay bu ko defee kon tey dañuy njëkkee rek ci bu njëkk bi di premier salaatu bi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati arabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati alxaaitati bi markazil fuhumi wal maani bu ñu expliqué boobu bu ko defee beneen yoon ñu jéem a song yi ci des kon ñu départ rek ci mbindum Jawharatul Kamal bu ma nee Jawharatul Kamal la perle de la perfection Jawharatul Kamal voilà ñu naan la perle de la perfection parce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est la perfection par excellence mais xam naa ne Jawharatul Kamal ëpp na loolu mais li ñuy njëkk intéressé mooy nu gis parce que am na discussion ñi naan 11 graines ñi naan 12 graines 11 graines 12 graines yëpp on va voir
xam naa ne ci njëlbeenu tarixa Tijaan Cheikh na Ahmad Tidiane durant toute sa vie 11 jawharatul kamal la daan def te boo demee ci jawahirul maani looloo fa ne na nga ko def 11 aw aksara 11 ou plus loolu moo nekk ci jawharatul maani yu jawahirul maani yu njëkkee mais bu ñu xoolee nii jawharatul kamal déjà 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 lettres lay taxaw kon 11 bi mu ngi bëgg indi boppam mais 11 lettres yi bu ñu xoolee jawharatul kamal buñ ko chiffré mu ngay taxaw ci 341 mais ku ne xam nga ni 341 c'est 11 fois 31 31 étant l'esprit ilou multiplié par 11 huwa waaye li indi na discussion yu bari ñii naan ñee ñoo na ci dégg ñii ñoo ci dégg mais la différence mu ngi mel ni boo ne ci Warsha ak Hafs Maaliki yawmi diin ak Maliki yawmi diin ba day doon 11 lettres bi nekk 12 lettres waaye lu mën a xew finalité bi mooy 12 jawharatul kamal la ñuy def ci wajifa mais nanu jàpp ne 11 bi nga xam ne moom lañ déparé woon moo tax mag ñi ne bu nuy jàng 12e per ci jawharatul kamal nañu ko def mooy loo xam ne lii dañuy tàllal suñuy loxo ñaan ci yàlla suñu aajo mu fajal ñu ko ca ci 12e per boobu lañ discussion bi man xam naa ne par exemple ñiy wax 11 graines ñu ngi ko jëlee ci Chérif bu Taïb at-Tilimsaan bu Taïb at-Tilimsaan moom la Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu joxoon les 11 graines mujj gi moom bu Taïb tubaab bi jàpp ko ñu yóbbu ko en France bi nga xamee ne libéré nañ ko mu ñibbi si Algérie fekk na Cheikh na Ahmad Tidiane faatu mu daje fa ak Sidi Aliou Tomasini Sidi Aliou Tomasini ijaazalaat ko ci 12 graines moom bu Taïb at-Tilimsaan mujj gi 12 graines lay doxal te moom moo joxoon Mouhamadou Lakhdar tarix jaan mu jox ko Cheikh Amala Doucouré noonu la mbir mi tëddee man am naa ijaaza boo xam ne Chérif Abdoul Moutalib moo ma ko bindal sanad bi mu ngi jaar ci bu Taïb at-Tilimsaan ci 11 graines yeeg 12 graines yëpp am naa ci ñaari yoon yëpp mu ngi fi bu ko defee kon loolu mooy mbir bu ñu mën a wax au départ ci jawharatul kamal qui est la perle de la perfection donc 11 bi moom justifié na boppam ndax boo jëlee urufu jawharatul kamal yi 11 la nga jël valeur numérique jawharatul kamal mu jox la 341 ñëwaat taxaw ci 11 fois 31 31 étant l'esprit et le 11 huwa l'esprit de Dieu. Mais ce qui est intéressant bu ma xoolee anagramme 314 je retrouve le 314 bi waxoon nañ ko ne mooy Sayyidi li nga xam ne mooy turu yonent bi tigi Sayyidi n'est-ce pas mais 314 bi tamit waxoon naa ca njëlbeen da ngay gis le 413 mooy nekk ci bopp kursiyu allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alxayuumu voilà loolu mooy taxaw le 413 n'est-ce pas 134 bi tam mën nañ ci wax ndax mooy boo demee ci Ixlaas fa ngay fekk le 134 n'est-ce pas loolu yëpp kon mën nañ ko ci wax ñenn ñi nag ne ismullahil azam boo ko bëggee am da nga ca yokk alif laam miim bu boobaa ci lay nekk 484 bi tam foo woon naa ne ca jamono yële waxtaan nañ ci woon. Comme que on est pressé par le temps parce que bëgguñu leen fatiguer dañuy def des émissions de 15 minutes bu ko defee ñu xool jéem a nag xuus allahumma salli wa sallim ala
ayni rahmati arrabba niyati wal yaxuutati almutahaqiqati alxaitati bi markazil fuhum wal maani. Voilà kon nag lii foog naa buñ ko chiffrer xamatuma ndax je vais me retrouver dans mes chiffres waaye jàppal ne buñ ko chiffrer mu ngay taxaw ci 2642. Bon, 2642, on peut toujours faire des divisions successives. Mais ce n'est pas très intéressant. Mais si vous avez expliqué, Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli 196 wa sallim 376. Boko bolé mu jox la je crois 466 nga dem ci ala ayni ala 110 la ñu waxoon aynu rahmati keroog maa ngi wax 414 aynu rahmati wax naa ko keroog 414 li ma waxoon ci 414 muhammadu 92 nuuru et disons 256 là 66 mu donne exactement le 414. Mohammed est la lumière, n'est-ce pas? Mais vous dites toujours, on a 414 bi daanaka mooy lépp ndax bi may expliquer suratul Ikhlas dama wax ni les 13 disons Ikhlas dama wax ne c'est les 47 lettres dont le lam mooy taxaw fii nga am 23 chromosomes fële am 23 chromosomes fii bu ko def nekk 46 taxaw ci waliyu bi mooy 46 moom ngay jël 2 fois mu jox la Muhammad 80. léegi nag lutfaaniye bi mooy jaar fii kon aynu rahmati dañuy wax ne mooy jëmmi yàlla ji buñ nee allahuma yow yàlla tuddul Muhammad nag da koy juñu di nga ko gis salli na nga julli wa sallim te dolli ay xéewal ala ayni rahmati kon mu ne yonent bi mooy jëmmi yërmande yàlla moo tax mu ne ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin bu ko defee kon da ngay gis ne jëmmu yërmande mooy Muhammad, n'est-ce pas? moo tax boo demee ci surat ar-Rahman moom rek lay indiwaat ar-Rahman allama al-Quran xalaqa al-insan allamahu al-bayan moom Muhammad boobu rek kon dafa mel ni Muhammad soo nee jàkk ci Muhammad mel na ni taxawaay yàlla bi rek nga gis parce que Muhammad daf lay renvoyer directement à Dieu moo tax yàlla kenn du fa dem te jaarul ci Muhammad. mais bu ñu nee aynu rahmati mooy jëmm ji kon dafay dugal al yaxuut l'esprit mais esprit boobu noo koy xame léegi bu ñu jëlee al yaxuut su ma nee al yaxuut al 31 yaa 11 muy 42 xuu 106 mu jox la 148
148 plus le tas tombé mu jox la 400 mu jox la directement le 548 548 waxoon naa la keroog lan la mooy Ahmad At-Tijani Ahmad At-Tijani Ahmad 53 At-Tijani 495 boo boolee mu jox la le 548 voilà la perle de la perfection kon aynu rahmati mooy jëmm jë ala kulli alin dafay ànd ak l'esprit ndax jëmm ak ruux ñooy ànd ruux du dem bàyyi jëmmit du dem bàyyi ruux moo tax ñu ne insaaniye idrakun la ñaar ñooñu ñooy ànd bu ci dem sa morom dootu fa ne n'est-ce pas kon loolu mooy loolu moo tax mu ni la nag donc arabaniyatu nag muy koñu jaamu yàlla forcément ku bëgg a dem ci yàlla di nga jaamu yàlla ku jaamul yàlla doo dem fenn waxoon naa la laa keroog ca fan yële mani la nit ñu ngi ko bindee ci tiin l'argile tiin 69 le tiin boo inversé le tiin mu jox la le 96 c'est la valeur réelle de Allah ndax xam nga ni Allah c'est 3 lames avec la gémination Mohammed aussi noonu lay demee mu nekk 5 araf miim haa miim daal lii boo ko chiffré bii dafa lay jox 96 bii miim daal bii par exemple boo jëlee Mohammed 92 boo ko yokkalee ces 4 lettres mu jox la également le 96 kon ci tiin bii nga nekk moom ngay julli la salaat mu jox la le 96 kon ala kullalin kenn du dem ci yàlla te jaaroo ci julli gi mu andi la au niveau de Seydina Muhammad nga war a mën a tendre vers Dieu ñaar yi ñooy am mais dama wax ni al yaxuut cette perle là al mutahaqiqa boo jëlee radical bi c'est xaq le réel la vérité kon cette vérité là elle est dañ ko dëxëñ ci biir yaxut bi maanaam mbooleem xam-xam yëpp mu ngi daje ci yonent lu waay bëgg a xam ci àddina boo demul ci yonent bi doo ko xam ndax moom il est le centre des connaissances des maana et des idées lu waay am ci yonent nga koy jëli d'où l'importance de la prière sur le prophète qui n'est rien d'autre que puiser du prophète ce que Dieu lui a donné maanaam li yàlla dëxëñ ci biir yonent bi boo ca bëggee jot ala kuliyaalin da ngay julli ci yonent bi moo tax mu ni la alxaqiqa yii la ñu dugal ci biir ruux kon ruux ku jaamu ca yàlla ba àgg ci ruux loo bëggatee xam ci àddina di nga ko xam ndax foofu la lépp nekk bu loolu tax yàlla nit mën a nekk xalif de Dieu mais xalif de Dieu obligatoirement tu passes par ar-rabbaniyatu jaamu yàlla gi moom mënta ñàkk ci ngay amee loolu léegi nag alxaita moom perle bi alxaita moo peeg bi markazil fuhum wal maani toutes les idées toutes les connaissances yépp ñu ngi ci loxo yonent bi mu téye moo tax mu ni c'est Dieu qui donne mais c'est moi qui distribue ku yonent joxul doo seddu ku bëgg nag seddu da ngay julli ci yonent bi voilà le grand secret du tout donc lii mën nañoo yemandoo foofa bu ko defee kon ma joxe rek quelques njëriñ ci jawharatul kamal
li ma cay njëkk wax mooy li yonent bi njëkk wax si Cheikh nee na ko benn jawharatul kamal moo lay jox 3 fois le zikr du cosmos maanaam cosmos bi li muy jaamu yàlla yépp ak li ne ci cosmos bi yépp muy xob yi muy garab yi muy dex yi muy pepp suuf yi muy xeer yi muy xobu garab yi yépp ay jaamu yàlla in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi ñooñu ñëpp nag bu ñu jaamoo yàlla ba pare nga jànge yow benn jawatu kamal nga am zikkër boobu 3 fois n'est-ce pas beneen bi mooy mu ni bépp jaamu yàlla boo jaamu yàlla nga tëjee ko ñetti per ci jawharatu kamal xatt man boobu yàlla jaamu yàlla dañ koy nangu laatu raddu kenn du ko dellu muy 2e njëriñ ba 3e njëriñ bi tarixa tijaan dafay tere ziyaare wàlliwu bu dul tiijaan mais nag ziyaara istimdaad jéem a sàkku ci wàlliwu boobu mu yokkale ci wàllu yàlla loolu tarixa tijaan def koy bañ benn jigéen mënul am ñaari jëkkër ci islaam bu ko defee boo xësee ba tànn yoon wi fàtteel ya ca yees ndax yoon wi ku ca jàpp boo bëggee àgg ci da nga ca àgg ala kulli haal mais nag mu ni su fekkente ne nag bëgg nga ziyaare benn wàlliwu bu dul tijaan Cheikh Tidiane mu ni na nga jàng 12 jawhara feneen Cheikh Tidiane mu ne nee na nga jàng 20 jawhara yëpp baax na mais 12 bii moo gën a siiw boo demee ci Alaaji Malik Si radiyallahu taala anhu 12 bi la jàngal moom dafa ne boo jàngee 12 per ci jawharatu kamal boo ne haadi hadiyatun bi fadlillahi minni ilayka ya rasulallah ziyaare nga yonent ba fu mu tëdd ziyaare nga mboolem wàlliwu bu ma sa jaar ci cosmos bi moo xam tijaan la moo xam du tijaan mbaa leer na beneen njëriñ bi may joxe mooy ku mel nii sunu benn xalifa bu tudd Ibn Arabi bun Saayix nekk fee ca Rabat man gis naa ci diiwaanu sëñ Abdou mu confirmé ne kooku mooy buntu Cheikh na Ahmad Tijani kuy dem ca Cheikh na nga fa jaar moom daan na jëfe loolu kooku wax na ci Bughyatul Mustafid mu ni su ngeen amee aajo ngeen def benn groupe ngeen séddoo 65 jawhara ala kulli haalin booba aajo day faju rawatina nag balaa buy wàcc ci dëkk bu ngeen dajoo jàng 65 jawharatul kamal insha allah yàlla dana nañ ci musal bu ko defee en terme de Covid parce que c'est l'actualité bu ñu amee ay mbooloo saa wuñ ko amee mbooloo nag ñaar lay commencer c'est le duel bu ñu amee ñaar rek mën nañ commencer bu ñu amee 5 it mooy gën ak mbooloo mu ñu mën a amit nañu jàng dajale 65 jawharatul kamal dégg naa ci sëñ Abdou Assis Junior Al Amin mu ne nag nañ ko doubler par exemple ñu def je crois 4 fois 65 4 fois 65 260 jërëjëf lii daa Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin joxe na li kon nag na ci mbooloo yi jublu te di ko def fi may terminer mooy képp ci ñun koo xam ne bëgg na takkoo jawharatul kamal ànd ak jawharatul kamal na ko jàng 44 fois pendant 44 jours sans interruption voilà lii ku ko def 44 jours yoo xam ne bàyyiwuloo ko am nga jawharatul kamal bu ko defee kon aajo boo mën a amati toogal nag wéet toog fu set
ndax dañuy wax ne jawharatul kamal xaasiye ba nga xam ne moo ca gën a rëy mooy boo jàngee juróom-ñaari jawharatul kamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog sa kanam jàkkaarloog yow. moo tax Cheikh Tidiane ne képp koo xam ne kii bëgg ngaa gis yonent bi na nga takkoo juróom-ñaari jawharatul kamal ànd ak njàpp bu set soog a dem tëdd si kaw lal loolu boo ko taxoo ala kulli alin di nga gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee kon ci gàttal tey ma yem fii waxoon naa la dernière fois juróom-ñaari jawharatul kamal yooyu nu ko Cheikh Ahmad Tidiane dugale woon ca biir safa ak witr c'est pas la peine ma ciy dellu si waat. bu ko defee ñu ñaanalante jàmm yal nañu yàlla defal jàmm ci sunuy jëmm def ko suñuy njaboot réew mi tamit buñ ko fàtte yal na yàlla aar réew mi yal na yàlla sàmm réew mi allahumma salli ala sayyidina muhammadin il-fatih lima uxliq wal xaatimi lima sabaqa nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim mil ama alima wa dada ma alim wa zinata ma alim salaatan taftahu lana biha abwaaba ridda wa taysir wa tuxliha bi anna abwaabu charri wa taxsir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran anta waliyuna mawlana fa nicma almawla wa nicma alnasir salaatan tunajjina biha min jami alahwali wallafati wa taxdi lana biha jami alhajati wa tutaqiruna biha min jami sayati wa tarfahuna biha indaka ahla darajat wa tuballighuna biha salghayati min jami alkhayrat fi alkhayat wa ba'da almamat salatan tajhaluha lana ya allah dawaan wa shifaan min kulli illatin wa musibatin wa bala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran professeur imam Babacar Ndiaye Salatul Fatiha kontaan nañu. lii nag mooy jawharatul kamal li mën naa du ngeen ko dégg fenn yonent bee ko jox Cheikhu Tidiane professeur dëggal ko. li ma leen di xamal rek mooy chiffre bu mu mujjee joxe mooy 44 jawharatu yi pendant 44 jours affaire la de te nag balaa nga koo liggéey da ngeen si ñaan ndigal fekk ku mel ni professeur fekk ku mel ni ay muxaddam ñu dem jox la si ndigal nga liggéey ko. te nag beneen affaire bi ni si mooy jawharatul kamal kenn du ko liggéey te ànduloo njàpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi asalaamualeykum wa rahmatullah.